auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi radwaani wa tamkin mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi yeesal sama taalibe ak sama jébbalu ak sama cofeel ci mawlaana abdullahi wa xadimi rasulihi sëriñ Tuubaa xaadim rasul ak sama bëgg ci moom. di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. ma bëgg wax tuuti rek ci li ñu tuddee maradul baasuura te mooy hémorroïde. hémorroïde bokk na ci tawat yi gën a yaatu ci dal nit ñi, bokk na tamit ci naqaree faj fii ci suñ réew mi, ndax li tax mu naqaree faj dafa bari yu muy bañ te nit ñi nanguñoo bàyyi yooyu muy bañ. dafa bari moom hémorroïde yu muy bañ ba noppi nit ñi dëkk ca yooya, waaye garab yi koy faj moom bari na lool. hémorroïde sax mënees na koo faj sans garab, dañ koy faj sans garab ci boo sensé sa régime mu dund rek ci ni ngay dundee ba régime mu yaram yi organes yi jël ko, hémorroïde bi mën naa dañ sans garab. hémorroïde nag bokk na ci yi muy bañ mooy lu niin, diw, surtout diw gi ñuy toggee nag moom moo ci jiitu, ndax waxuma sax hémorroïde bañul diwu olive, hémorroïde bañul diwu sump, hémorroïde bañul diwu gerte, bañul genn diw goo xam ne naturel la ca cosaan. diw gi mi bañ mooy lekk yu niin yi nga xam dañ ciy sotti diw. hémorroïde day bañ pat, surtout pat nag buñ toggee diw, booboo ci yées moom, ni ki fataay yi, ni ki beñe yi, ni ki yooyu yëpp. bu fekkee ceeb bi ndox lañ ko toggee bañu ko, ceeb bu ñoree ak ndox hémorroïde bañu ko. fam koy bañee rek mooy nga togg ceeb mu yàgg lool, togg ko ci suba ba ngoon nga lekk ko, wala togg ko bëccëg lekk ko guddi. waaye ceeb suñ ko toggee ndox mu ñor ci ndox nga xam ne diw togg ko, su waa hémorroïde bañu ko. bokk na ci hémorroïde gën a bañ mooy sunguf meew, sunguf meew yii. bokk na ci li hémorroïde gën a bañ mooy naani gaas yi. bokk na ci li hémorroïde gën a bañ lekk yu amul vitamine wala yu amul ay minéraux wala yu amul ay maanaam ay lu mel ni calcium, sodium, potassium, sélénium, xeeti matière yooyu. bokk na ci di lekk gu wow da koy bañ, ak jël dosage bu bari, ak garabi tubaab bi tamit yi nga xam ne ay dosage yëpp di calmer hémorroïde da koy bañ. kon yii mooy tax hémorroïde naqaree faj, ndax yii sax bu ko nit ki bàyyee képp hémorroïde day dellu fam neewoon wér. hémorroïde nag benn mu génn ba mu ne ci biir rek lu mu ci maa doon hémorroïde la, bu wéree wér na. bokk na ci li koy faj nag ginnaaw boo bàyyee yi muy bañ ba noppi, te itam tawat da ngay def traitement, bul jël benn fan ñaari fan ñett rek baax, déedéet, ndax dalewu la noonu. nit lépp lu ko dal rek yàgg na ci moom, maanaam munta xëy dal la tey nga yëg ko tey, signal yi rek ngay yëg tey. nit dara mën na koo dal mu jekki boppam di metti, boppoo di metti signal képp la mu yëg ko, waaye tawat sa nekkul foofa. nit ki tànkam mën naa tàng di metti, signal bi mu signal foofu rek la yëg, waaye la waral tawat sa moom dal na ko lu yàgg te yëgu ko. moo tax booy def traitement danga koy jël diir bu yàgg, loolu la. booy faj hémorroïde ana noo koy fajee, da ngay wut reeni salaan ngay wut nga xoos ko ba mu set, lu toll ci juróom-ñaari reen nga baxal ko ci ndox sa 2 litres bu la neexee wala 3 litres bu la neexee, ba mu bax ay yoon. garab nag boo koy togg danga koy togg lu yàgg ba mu bax rek nga teggi. soo ko toggee lu yàgg nag nga bàyyi ba mu set nga xent ko di ko naan kaas suba bëccëg ngoon. bu dee koo xam ne hémorroïde dafa génn ci biti, reen yooyu su ko baxalee ba noppi na ko dindi di ko tàngal léeg-léeg ci suba, bu ko tàngalee toog ci ab diir def ko suba ngoon. bokk na ci li gën a gaaw ci faj hémorroïde. wut reeni salaan xoos ko togg ko ci 2 litres ndox ba 3 litres ndox bu la neexee,
togg ba mu ñor nga xent ko ba mu set di ko naan par kaas suba bëccëg ngoon. reen yooyu tamit boo xëyee nga tàng reen ba mu tàng nga toog bu dee da nga am hémorroïde buy génn. bokk na ci liy fekk hémorroïde naanaa bii bu ordinaire bi nga dëbb ko ba mu mokk def ci tuuti xorom di ko ci tay bu dee bii génn la, ak di ko togg ba mu ñor moom naanaa di ko naan par kaas suba ngoon. bokk na ci liy fekk hémorroïde bineegaru pomme bi. pomme am na bineegar bu ñu ciy defar liquide. bu dee koo xam ne hémorroïde dafa nekk ci biir di metti biir bi, bu xëyee day nugal kaas ndox jël genn ku du sotti ci ngal naan. bu dee koo xam ne hémorroïde daa génn na ko ci diw waaye day saf nag. bineegaru pomme boobu nag bu ko ciy diw nag hémorroïde day sotti deret, da koy génne di ko sotti ba mu set. bokk na ci liy faj hémorroïde mooy boo xëyee nga jël ñetti xobi laurier 3 nga togg ko ci ñetti kaasi ndox ba mu bax lu mat juróomi yoon mbaa lu ko ëpp, nga cof tuuti warga def ca tuuti warga naan benn kaas suba benn kaas bëccëg benn kaas ngoon. même boo doon seere tax seere boobu day deñ. même boo amoon jafe-jafe colon, ndax foo fekk hémorroïde da nga fay fekk colon, ñooy ànd, ñoo bokk feebar yooyu yëpp ñoo bokk ndey. dafa am feebar yu bari yoo xam ne colon mooy seen ndey, boo ci am fekk day fekk nga am ko bu pare. day faj colon encore. bokk na ci liy faj hémorroïde xubiitu jaan. jaan am na mbubb mu mi summi boobu amul dangar, ndax même jaan sax ci ngirum Malik, imam Malik ibnu Anas radiyallahu anhuma, bu fekkente ne mën ngaa dindi dangar ji ngir mi dagaan na la nga lekk ndawal gi, kon mbubb moom amul dangar. mbubb moomu nag kañ la koy summi? mi ngi koy summi ci li tàmbalee ci waxtu woo xamee ne jant bi mi ngi ci borjul xamlu, muy horoscope baleen, mooy li tàmbalee 21 mars ba 19 avril digg boobu ci la jaan di summi mbubb moom sol ma neen mbubb mu yees. bu moomu nag mu summi soo ko dëbbee def ko sunguf boole ko sunguf xiiw ko naan, fu mu fekk hémorroïde bi fa la koy yemale. kon hémorroïde yi koy faj yu bari waaye bokk na tamit nit ki li koy dimbali mu gën a gaaw faj hémorroïde mooy muy nàndulu ci lay tuur ci semaine bu ne benn yoon wala weer wu ne ñaari yoon. su koy door a tam da ko def par semaine. boo defee par semaine lu man ñaari yoon nag mooy def par 15 jours yu nekk, ndax lay duur bi ñaari ngëpp quantité. boo gisee quantité am solo mooy lu nekk nga xam limite bi. da ngay wut sa loxo bi ba mu fees nii ba mu fees, ngëpp ci loxo bi lay dóor, ngëbaat ci loxo bi lay dóor, nga def ko ci bagaan baraada tànk, maanaam nga def ko ci defukaay tànk ñaari kaasi ndox ak genn wàll kaas yi ñuy ndékkee, def ko ci baraada baxal ko ba mu bax, nga boole ca benn ngëbu basaab. boo amee basaab baax na, soo amee daqaar baax na. ngëbal sa ñaari ngëb ci xobi lay dóor, def ko ci bool wala super wala siwo wala pot, ngëb sa ngëbu basaab benn sotti ci, wala ngëbu daqaar ñaaree boo ci am nag benn bi doy na, bu ci def ñaari yëpp. nga baxal ñaari kaasi ndox ak genn wàll sotti ko ci upp ko ba julli gee ba noppi, nga naan ci ba sa biir fees. guddi googu tamit pour reer, su defee dana wiide butit gu mag googu, wiide butit yu ndaw yi, raxas hémorroïde bi. boo ko defee par semaine ñaari yoon di ko def par 15 jours. soo ko defee par 15 jours ñaari yoon mën nga koo bàyyi di ko def weer wu ne benn yoon. dootoo jàmbat hémorroïde, dootoo jàmbat colon. nit mooy faj boppam. tawat yii nag amul benn garabu tubaab bu ko mën a faj, gàncax a koy faj comme nii ma ko waxe. loolu la leen indi woon tey ci hémorroïde. gën naa yaatu loolu, ku ci soxla lu gën a bari da ngay dellu ci vidéo yu guddi yi. def nañ ci vidéo yoo xam ne mën na ñaari waxtu, yii mën na daanaka presque ñetti waxtu. vidéo yi ci gën a néew mat na waxtu, te lépp ci hémorroïde la ñuy waxtaan ak ci des. ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaari ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di dellu di yeesal sunu taalibe, sunu cofeel, sunu mbëggeel ak sunu doyloo ak sunu wóolu ak sunu nawloo ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.